bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi jamaatal islaahi bayna naas ñu leen di ziarat baax lii tamit ay information la yoo xam ne tamit booy xool parfois solidarité bi manqué lool sax ci diggante réewu jullit ñi rawatina yenn jullit ñi bu ñu nekkee ci ay difficulté ndax booy xool Afghanistan problème mi ñu nekk problème économie parfois problème guerre ak yu ni mel lu tolloo 4 millions ay afghans di ñu immigré woon Afghanistan dem Iran ndax jegante nañ lool te ay mbokk musulman lañ nee nañ nag bu ñu xoolee bi at bi commencé 2025 bi kon nag sori naag guerre bi carrément sax depuis 2025 ba mu commencé ba léegi nee nañ lu mat 691 000 parce que ëpp na genn wàllu million ci ay afghan génnee na leen biir Iran daal leen di delloo biir Afghanistan waaye ci mbirum forcé dañ leen forcé nag nee na boo xoolee lu mat 30% yi ñoom ñoo bëgg a dellu peut-être seen dëkk am na jàmm waaye nee na boo xoolee 70% yi da leen a forcé nee nañ nag boo xoolee 70% yi kenn amu si woon këyit daal la nga duggee woon Iran dafa illégal daal nee nañ moo tax ñu génnee leen delloo leen bu ñu xoolee tamit depuis le 1er juin ba le 28 juin gi ñu génne rek lu tollook 233 000 tamit loolu arrivé na leen daal génnee na leen Iran delloo leen ci Afghanistan bu ñu xoolee tamit 21 juin bii ñu génn def ma leen juin toujours sax duggaguñ juillet kon le 21 bi passé ba le 28 parce que ay fan yu tuuti la delloo nañ tamit lu mat 131 000 lii nag li gën a waral dernier delloo yi nee nañ américains yi ak israéliens yi ñi doon fay pour ñuy def ay sabotage di rey ay doomu iranien yi rawatina seen scientifique yi rawatina seen ñi doon rey buñ xoolee ñu si bëri dañoo nekk ay doomu afghan loolu tamit lu doy waar la tamit ab réew jullit su fekkee da nga nekk ay difficulté mu accueillir la tamit mu dem ba ay noonu song ko jaaree si réew moomu tamit dafa doy waar ndax doomu afghan yi ñoo doon takk ay bomb lu doy waar la aussi tamit ñoo doon rey scientifique yi iranien ñoo doon rey les militaires nekk lu doy waar tamit da ngay comprendre ne Iran tamit ba mu jógee ci lii gën a dëgëral mbir ma doomu afghan yi fa nekk yëpp ñu génnee leen ndax booy xool 4 millions ma nga fa te Iran di leen bëgg a génn ñoom ñëpp delloo leen Afghanistan ba tey solidarité bi manqué na tamit waaye tamit Iran dañ koy comprendre même doon na leen génnee avant loolu lépp tamit waaye tamit ni mu ko accéléré nii tamit loolu moo tax mu génne leen lu yéeme la aussi lu yéeme la doy na waar loolu daal ala kulli xaal. waa Maison Blanche Amérique fële rek ñoom daal fan yi moom nu ñuy fexee ba jeexal guerre bi daa mel ni yitte woon nañ ko daal daa mel ni daal ñor na leen loolu damaa xamul nag Trump lu mu bëgg a gañe si mbir moomu ndax ki nga xam ne mooy porte-parole bi sax moom daal nee na li nga xam ne moo njëkk ci fi mu toll nii si loo xam ne daal Donald Trump daf koo bëgg mooy fexe ba dakkal guerre bi nga xam ne am na ca Gaza. Trump nag lépp loo xam ni dugg na ci rek intérêt nekk na ci. kii nag si chef xarakatul Hamas yi si la bokk di wuyoo ki turu Osama Hamdan nee na daal moom wala boog ñoom waa xaraka bi daal dañoo bëgg ay accord yoo xam ni dafay tax ñu dakkal songu gi nga xam ne que ñoo ngi koy songu seenu askan. te itam ñu ubbi mboolem yoon rek boo xam ni ngir rek ndimbal wala ay lekk wala naan dugg foofu ci seenu réew. waaye tamit day na nga xam ne su fekkee nii daal guerre bi dafay wéy teew li ñoom daal daañu continuer di xeex di résister. Netanyahu nag dafay continuer daal di xeex di rey sunu nit ngir rek bëgg am xaalis léegi daal moom xaalis mi ngi wutee ci dereta sunu askan. ñun nag fas nañoo yéene daal dakkal guerre bi ngir rek muccal sunu askan ci faat gi nga xam ni ñoo ngi leen koy faat. kon Amérique tegg na daan yi mu tegoon ci kaw Syrie waaye nag suba ci talaata gi daal moom lay tàmbali dëgg-dëgg suba daal Amérique tegg na daan yi mu tegoon ci kaw Suuriya. waaye nag daan yi nag teewul day continuer ci kaw Bachar ak mboolem ñoo xam ni ñoo ngi ko doon jàppale boole si it ak ndawi Iran yi nee na daal ñoom daan yooyu moom day continuer tege ci seen kaw. mu ne nag daal Syrie def na liggéey daal boo xam ne am na solo lool ngir rek indi jàmm ca réew ma si noonu nag Donald Trump daal daan ni mbirum Syrie daal mujj na soppi ko lool ci 6 mois yi nga xam ni que passé na te ba astaghfirullah awan saraxa def ko ca kaw nguur ga. mu ni nag maa ngi wax daal Syrie
Daesh daal bu mu bokk ci seen mbir ndax daal ñun suñuy mbir Daesh bokk ci daal maanaam daal képp ku bëgg am ak ñun jàmm da ngay nangoo xeex ak Daesh nangu yi xeex mboolem rek ñoo xam ne dañoo nekk ci seen biirum réew dafa yor ay arme daal da ngeen di xeex ak ñoom wala ngeen génn leen ndax suñuy mbir loolu bokk ci. aytan benn xafiir ngeen daal ba tey jotagun benn ndigal boo xam daal dafay wax ñu saafara suñu diggante daal ak xarakatu Hamas man nag maa ngi wax nit yaawu daal di ko xamal jot na nag comme daal lépp looy def nga jël dogal bi nga gaaw def ko bàyyil nag di yéex a jël say responsabilité loo war a jël rek nekk fii di xaaroon ak ay yéex a ko yembare. xibaar yi mën nañ kaa boole mooy ministre bi nga xam ni mooy yor wàllum kaaraange fële ca Somalie ñoom dañoo xam ne ni dañoo rey 19 ci shabaab yi waaye nag shabaab yi daal di leen jox seen tontu ni leen nag dëkk bii di wax xayko xaali dëkk boobu daal shabaab yi dañ koo nangu wabi duni xitaal ci dëkk comme daal nangu koo xam ne amatub xeex ndax soldat yi nga xam ni que ñoom ñoo nekkoon foofu ñoom daal bañ jotee ay xibaar ñu xamal leen ni shabaab yi daal ñu ngi jëm si ci dëkk bi ñoom dañoo daw daal di fay bàyyi seeni jumtukaay ak yëpp ci diir bu gàtt rek shabaab yi daal di fay ñëw xarakatu shabaab daal di nangu dëkk boobu nag dëkk la bu am solo ndax mu nga ca diggu Somalie shabaab yi nag di xam ne ni daal loolu mooy fay képp koo xam ni da nga rey suñuy soldat xam ngeen ne si weer bi ñu nekk dafa nekk weer boo xam ne si yaa ngi dañ ko fonk lool seen xew-xew nag yi nga xam ni que ñoo ngi koy def ñoom nag fële ca Lubnaan Daesh dafa bëggoon a def benn attentat boo xam ne daal 5 personnes lañ ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo ko bëggoon a def yoroon ay arme bu bëgg kaa def fële ca Lubnaan waaye nag dañ leen a jàpp laata ñuy def opération boobu. opération yooyu nag ñoom Daesh dañ koy def ngir faat nit ñi daal léeg-léeg ñu def ko takki bomb dugg ci nit ñi léeg-léeg ñu yor yi fetal attaqué fenn faat comme niñ koy faral di defee rek. ñin bëggoon a song nag ñooñu ci ñi nga xam ni dañ doon def mooy seen xew-xew yooyu moom la woon ñu bëggoon leen a faat nag waaye yàlla dogalu ko. maa salaam benn siyaare naa leen kii de xol bu bon dong ko jàpp man Ben Xafir mi Yoav Galant Simon Tirs ñoo yam de ñett ñi xol bu bon moo leen di rey kere ñi di moo leen di rey ki ma ni ma bëggee ñu rey ko man ki dafa bon de gis nga moom maanaam moo raw sax ñett ñaawo kii moo raw sax moo raw leer na man nañ ni moom bu yoroon ordre armée bi moom mooy waa Palestine waxuma la xale waaye ab liir sax moom du fa dund moom boo déggee discours in yi mi wax saa su génnee wax nag waaw discours bu gën a soxor nag te fan yi damaa gis Israël ñaari fan yi ñu xawal bombardement yoo xamante ne bombardement yi man doomu gis parce que ñu koy def man n'importe quoi laa la wax ne di dóor façon bomb yoo xamante ne si bomb yoo xam naa seen matériel yi bees yi la te bomb yi soxor fan yi moom lañ commencé dóor te xàmmewul fenn bon ñu ngi nuyu waa Majmua bi ñëpp te di leen ziar macha allah waaw say xam sa xam nga solidarité entre les musulmans moom muy dimbalante bi ak taawun baynal muslimin bi war a am dëgg bu fekkonte ne jullit ñi moom mel na nañ war a mel bu boobaa dimbalante gi du naqari waaye bu fekkente ne yow say noon buñ la bëggee xeex buñ la bëggee lor buñ la bëggee yàqal ci say mbokk jullit leen jaar ci say mbokk jullit leen jaar def la lu ñu la bëgg a def bu boobaa nag yaay nga jël say matukaay wa aiddu lahum mastaratum min quwwatin waaw préparé wu ndax américain yi israélien yi saay nañ caay goo xam ne luñ bëgg a def rek ci Iran mii nga xam ne jamono bu ne ñi ngi xool nan lañ ko mën a embargo nan lañ ko mën a maanaam attaqué nan lañ mën a yàq daram toujours mën a ñoo jëfandikoo méthode yu mel nii bu ubbilee ay buntab jullit ñëpp boo matul gars yi danaan ko jekku-jekk goo xam ne gu bon la ca ñooñu mu ubbil ay jullit rawatina ñi nga xam ne ñi mu ubbil ay buntu rawatina ñi nga xam ne dañoo sonn ba seen réew amuñu jàmm ñu yebal leen ci réew moo xam ne dig nañ leen fa lu ne mën nañu faa nekk ba indil ko ay jafe-jafe ëllëg ñooñu tamit gisaar bu leen génnee noonu ya mën a ñoo taxawaat ne gis nga ko moom Iran ma ngay boddiwaat ay mbokki jullitam parce que Iran dafa nekk ci camp bu garaaw boo xam ne toujours moom daanaka ci ñàkk xel mu dal ak ci fàggandiku toujours daanaka noonu lay jëfandikoo ndax jul ñi seen jëmmi bopp comme ñoom manki nan ñenn ñi manki goo xam ne noonu lislaam mën naa jóge fa la jël leen boole leen ak seen mbokk jullit ñu dal ci kawam Iran comprendre loolu mooy yëkkat mu doxali nii Iran pour yaatul ñëpp du yomb ci moom pour ku ñëw mu accueillir dal lay du yomb ci moom parce que noonu yi ci boppam ñoo bëri ay pexe bëri buntu yu ni jaar
ba luñ mën a jëfandikoo ba songu kon moom dafa nekk ci jamonoy fàggandiku nekk ci jamonoy moytandiku nekk ci jamonoy nag ñaaw njort ndax maanaam bu yaatu dënn ba mu ëpp rek boo mu mën a mujj nekk loolaa nga ci kawam c'est normal mu doxale nii daal waaye daal du ñu ko jàppee ñàkk dimbalante diggante jullit ak mbokk jullitam ndax fan noon ya mën a jaar ba lor ko daal waaw moom daal xel mu daal mel na ne daal du ko yomb lool ci yu mel nii muy ay jullit yu gàddaay seen réew di jëm réewam. waaw doom Palestine maa ngi lay ziar bu baax di sala daal yëpp mu ne Trump aw ma benn gis-gis lu yaakaar na daa bëgg gën a defar pour songu Iran wala Yaman waaw daa bëgg a jaxal guerre bi man de loolu bu loolu amul rek ma gën a sant lew naan sant doole ci de waaye de loolu rek daa yaakaar ci la ne de waaw lii daal Iran def leen dagg na seen xol bi ba faw te duñ ko mos a baale waaw te xam naa ne daal am naa ci yaakaar ne daal loolu moom man de loolu rek daa ci yaakaar loolu képp a jot. Ibrahima maa ngi lay nuyu di la ziar nag waa Koungheul damaa génnoon walaay waaw benn xafir xam nga yahut yi nag aussi foo nga xam ku ci nekk nan moo la def yahut ñii xeeta leen ko def ñii diine moo leen ko def parce que buñ dee 7 millions mën nañ jàpp ne li jóge Europe ci 2 millions lay toll ñenn ñi ma ngi koy tas ci réewi Afrique yi rek ak Amérique du Sud ak ci pays arabes yi foofu am na ci ne yenn gox yoo xam ne boo fa see ba dëkk nag moom daanaka da ngay say foofu la benn xafir dëkkee côté Bani Sahel moom daanaka da ngay say da ngay waye di sax ndax moom lu say duma di gën di tar ak looy gën di gis ñuy rey doomi Israël dafa bokk ci li ngay gëm mooy ne yow say téere la ñuy weddi ndax ñooñu seen gisin par rapport ak beneen yahut ñoom bokkul ñoom seen gisin moo gën a say ba ñu nekk xale lañ leen jàngal nu ñuy bañee jullit jàngal leen ko ci daara yi yar leen ci màggal leen ci mbañ googu beneen li ci topp nag aussi tamit dafay wut li ñuy tudde day def li tubaab wax populisme bokkul ak Benyamin Netanyahu parti te dafa gëm ne dafa bëgg am électorat yahud yi nga xam ne bëgguñu gis jullit pour waajal élection yi di ñëw donc li ci ëpp campagne électorale la ak tamit préparation pour nekk candidat la ndax gis na ne léegi nationalisme léegi dafa xew boo xoolee Europe Jean-Luc Mélenchon mi andi li ñuy tuddee France soumise te mooy ku nekk moomaat àkkam ku nekk moomaat sañ-sañam foo dem rek parti gauche léegi na moom tamit extrême gauche bi mu bokk nga xam dañuy woote nationalisme juif Israël ci populisme boobu lay def pour préparer rek mais en fait sax desee na ko gëm waaw nit ku kii la ku yées la ku yées la sax waaw ku yées la boo gisee bu ñu koy toroxal léeg-léeg nga xam ne ku yées la amul benn ndëgër laay ku yées la sax waaw mais doomu Palestine armée Israël doon yàq ko ci teef dafa bokkoon ci accord yi maanaam armée yooyu Bachar Assad yoroon dafa taxoon Israël ñi mawu ko léegi dafa bokkoon ci accord yi ñu yàq armée yooyu ndax arme boobu ñoom dañ ko yàgg coow américain yi ak Israël comme ni doon coowee nucléaire bu Iran bi daa dañ ko coowee noonu naan daa yor ay arme chimique daa yor ay arme yu mën a yàq xam nga ñu ba dañ jàpp rek arme nucléaire mooy yàq am na yeneen yu garaaw yoo xamante ni ñu ngi fi waaw léegi xeet yooyu dañ ko doon tuumaal te dafa bokkoon ci accord yi ñu yàqaale ko loolu la rek waaw bokkoon ci accord yi non pas muy dugg ci guerre sax mais Syrie génnagul pour duggaat ci guerre xam nga Syrie moom li ma la mën a xamal mooy sëñ bi gis nga yàlla ko bari sutura la gis nga xeex bu sosoo ci ay xeet ak ay ngëm-ngëm loolu taal boobu du fay de xanaa xamoo tubaab yi dañoo réussir ci taal ko ci réew yu bari Syrie France ko jiite woon moo colonisé mucc gi ci Sénégal mucc nii kooku yàlla ak mbaaxu mag ñi la de mais xeex bu sosoo ci ay ngëm-ngëm ay kii lii la kii laa la dafa raglu sax jàll li mooy waral yéen yàlla daf leen dimbali daal yéen ñu tasaf yar gis nga malgré bokk leen ay ngëm-ngëm ci yu bari mais gis nga ne yow gis nga ne warta tàbbi mukki loxo yéefar yi bu dajeeg Israël yow jàpp nga ne moom nga war a jàppale effectivement loolu la mag ñi yar ci ñun mais nag Cheikh Diall pour wax la nag la kaa moom lu garaaw lay doon xam nga tax
mooy daaneel Bachar Assad. Israël daf cee joué rôle bu rëy ci jàpp leen ci matériel ak ci armée ak ci alal comme ni ci Turquie jàppee ci matériel ak ci alal ak Arabie Saoudite ak Amérique ba ñu daaneel Bachar Assad. ba ñuy daaneel Bachar xam nga histoire bi ñëpp xam nañ ko mooy lu mënul neex Russie mënul neex Iran ñëpp xam nañ ne mu ngi doon jàppale Bachar Assad jàppale buy fés boo xam ne nëbbu ko léegi nag te Iran ak Russie benn lañ te ay xarit lañ te ay wëlër lañ donc pour mu dem xaritoo ak Russie Iran moo ci gën a gaaw te loola moom su koy def na fekk mu waaj bopp na ko waaj bu baax a baax sinon yu bari mën na ko cee fekk ci ay fitna waaye nag xam nga àdduna bi léegi ni ma lay waxee rek maa ngi neen politique du ëmb day xëy wasin ñàkku ne toog na ci loo xam ne xam na fi mu jëm waaye moom li ma ci ñor rek mooy sa wax ji li nga ne ñaanoo yàlla mu tàbbi ci loxo Israël yarin woowu nag la ñu yar te yarin woowu nag lañ bëgg ci jullit mooy toujours nga xam ne am na ñoo bu ñu dajee daa am koo ci war a àndal waaw te kii ak lu ñu wuuteeg moom ci léeg-léeg sax nag wax dëgg ci yéen a gisin moom la ñu war a àndal nag ci kanamu bi yéefar nag wallahi ndeysaan jërëjëf Cheikh Dial gisin bi yaatu na lool macha allah. waaw sa wax ji day moom ku ne war na cee taxaw seetlu ni ñu ko bettee de bu fekkuloon mu farlu baat bu ma neex la nag ci wolof ndax man dama ko def principe de vie système de vie maanaam man boo ma doon laaj sa mën xëju xayaat lan mooy sa système de vie nooy doxee ci àdduna bi ma ne la mooy farlu ak maa ko bëgg ci nit waaye xaw ma ne dina am ci réew lii mooy farlu wax nga dëgg de hey Baba Touré wax nga dëgg de niñ ko bettee dóor ko yàlla xam ne ma jox la ci preuve bu gën a gaaw Amérique bañ ko bettee dóor ñaari tuuram yu mag ya World Trade Center paniqué nañ lu mat 1 mois di janax xamuñ fuñ jëm dof complètement ci puissance bu toll ne Amérique 52 états histoire masul wane réew mu ñu xëy dóor ko noonu mu fayu ba joggati réew moom dañ ko songee ci kaw fekk ay généraux visé leen rey leen dal ci place am stratégique ñu ne déetawaay ñu ne songum kaw bi li muy kawe ña ñu bàyyi ci biir ñuy lëjal ñoo gën a garaaw adduna bi yëpp xëy di ko yuuxu médias occidentaux yëpp xëy ne Iran c'est fini il aura un sort comme l'Irak comme nangam dina mujj fii na mujj faa maintenant woy am sax médias occidentaux yi doon ñaan naan la dynastie de l'Ayatollah est tombée façon ay ñaawal yoo xam ne expression yi doon jëfandikoo non ci lu matul laataa bëccëg bi di àgg yëf yi wëlbatikoo ba Israël dem di fanaan ci suuf ñenn ñi daw di génn frontière ba ñenn ñi dagañ xaw ma dagaan ministre yi luy ministre daw nga dem suulu ci suuf Benyamin Netanyahu ñu bombardé ñaari yoon këram kenn gisu ko sa wax ji de moom baat boobu neex na ma def farlu ak maa ko gëm baat boobu neex na ma neex goo xam ne moom farlu même samay njaboot billaahi ba lu ñëwee ñu ne sama papa ko bëgg baat bii la farlu nit day farlu waaye nit day farlu nit day wàcc sa bopp jërëjëf Baba billaahi keroog man dund dara laa ci bëggatul woon non keroog li ma doon imaginer sama xel dama ne àdduna jëratul kenn di dund waa xaaral ma ñëw xaaral cere ji pare yow séeréer bu ndaw dund keroog dara laa ci bëgg woon dund dara keroog laa yëg nga nag doomu aadama am na loo xam ne bu ne tëll sa kaw foo jaar tàggu sa sago keroog découragé wu ma sax ci Iran mais dama jig ni kii buñ ko daanelee daanaka monde musulman moom jaratul sax ok lii sama xel doon imaginer maa la day taali Baba waaye baat bii nga andi farlu Baba farlu rek mooy mbir yi. wallaay Cheikh Ibrahima man dama am Israël fi mu nekk noonu damaa ragal ma am fi benn pouvoir moo tax lépp lu ko mën a xëy rek man ma gisaan dama koy bëgg ma am te it sama ko njëriñ nga mere ko ba bàyyi ko ci mu far tàbbi ci kër yéeféer yi moom du di jàmm xam nga alxuraan waxut innaman naasu ixwatun waaye innamal mu'minuuna ixwatun la wax léegi julli bi loo koy bañ léeg-léeg am na fooy toll moom saa yi da lay maanaam da nga war a farak moom daal ndax ñàkk farak moom dana la yokk fitna yokk la gàcc te bu léegi da nga ko rëccu wallaay waaye nag yàlla moom gëm naa ne ni lislaam daal souffrir yi mu souffrir at yi yëpp du ko si ram du ko ci guuta moom faaw maam fu ñu sukkandiku rek
wallaay wax nga dëgg rek loolu nga wax man Iran jëflante moom moo gën a gaaw fuuf sax mu digganteeg Russie waaw waaye yàlla na yàlla sekkati buntu yëpp rek bu ci benn fët yaakaar naa seen ambassade bi newoon Syrie ba léegi bàyyi ko gu fa de